yam benn place. Lac de Guiers numéro 2 Pape Ansi Cissé jaaxaloo ma. saa waay dinaa la dóor ba nga tëx. munoo maa duma comprendre sax li ma la. waaw yow dama bàyyi dama mën a dëgg. waaw baax na nee na da lay dóor ba nga tëx. kii ko yoroon coach ko yoroon France yor ma box. waaye coach Père Mohamed Ali maa ngi lay nuyu bu baax. jantal Père kii damaa xam ay faayam kii dëgg ma xanaa kii du pousse du passe. Ada Gouye Gui Ada nga koy forcé Ada nga koy forcé plaqué mu rëpp Gouye Gui ak Ada gis nga na ngay bëri Ada tànn Gouye Gui Ada Fass tànn Gouye Gui. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. tey suivre Gaston Production mbokk yi tey ñu ngi dalal Alaaji Makan Mbengue war a waxtaan ak moom ci journée bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy le 4 avril incha allahu rabbi si diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass Prince ak Modou Anta Garga 2 ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Doole waaye aussi tamit Laurent Ndiago Cikri Thiaw Agago ak Boy Waranka bari na ay combat yu ci am yaakaar naa ne Demba Balde war na fa bëri ak Déranger bari na yeneen combat yoo xamante bi ni dina ci am ku ci mel ni Calki ak ki nga xam ne mooy Dooki waaye Ramdan Junior ak Confiance 10 combats la yaakaar naa ne nag keroog ñu deman ci ministre des sports am kàddu yoo xamante bi nii tënk nañ ko fa ñu war a waxtaane lool par rapport ak temps beeg ak heure bi waaye aussi tamit dégg naa ne billets yi incha allahu rabbi nombre li muy jar xam nañ ko aussi tamit pay-per-view bi réew mi ak bitim réew yooyu yëpp la ñuy faram-fàcce nuyu Alaaji Makan bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee ñu jubli ci liggéey bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama xarit bi di la delloo ziar di la ñaanal jàmm dama laa namoon ak temps yi. mu daanta ñu ngi lay ziar di la nuyu yaag sa cameraman Sam di leen ziar ci koor gi di leen wax ngeen baal ñu àq baal nañ leen yàlla ñu yàlla boole baal te yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bëree di ko baal mbooloom jullit di ñaan rek jàmm comme d'habitude comme jàmm mooy lépp di ñaan aussi sutura di ñaanal bépp sénégalais boo xamante ni yaa ngi ci jafe-jafe yàlla génn la ci yàlla nañu yàlla suturaal yokkal ñu wërsëg gi def jàmm ci suñu réew lépp lu ñu sumb yàlla dimbali ñu ci te yàlla nañu yàlla nongul suñu koor te yàlla na bu mu nekk aussi suñu dernier koor yàlla nañ ci def ay koor ñu fekkee lu bëri tatal ko. ok wàccaayu la 4 avril essence yi si lan tollu démb demoon ngeen ci ministre bi yan kàddu ngeen fa jële ak ñenn ñi nga xamante bi ni ñëwuñu te dégg-dégg yaakaar naa ne wuute na ba tey amaatul ko faram-fàcce que ne lii leen fa jële wax ko mu leer naññi lan ngeen fa jële ak ndax d'accord ngeen ci wala d'accordu leen ci. waaw daanaka démb am nañ réunion ak ministère des sports amoon na ay membres ministère de l'intérieur ak forces armées yi fa nekkoon ak waa CNG. ak président des amateurs astafurlah président des managers ak président je pense des lutteurs en activité ak yenn promoteurs yi donc waxtaan du ñoo waxtaan donc lu ñu waxtaanoon ca réunion ba lañ leen jébbaloon ñu ko doon saytu donc lañ leen jébbaloon nag benn modification moo ci am muy ñun dañu bëggoon xëy na 19 heures ñu siffler grand combat bi mais ñoom bi ñu xoolee nee nañ ministère de l'intérieur mi ngi sàkku ci 18h30 grand combat bi donc nga xam ne que au plus tard 19h su jotee dina fekk làmb ji jeex ku nekk mën a ñibbi ci bu muy leer donc du problème vraiment parce que su dee loo xamante ni la pour jàmmi réew mi la amul problème lenn rek ñu yeddaat xanaa ñi yor làmb ji muy CNG ñu gën a am rigueur ci organisation bi parce que ñun promoteur moom joxe avance joxe reliquat ak signé ak ay affaires yooyu ak organiser xam naa yooyu ci la ñu kii mais droit d'organisation yi mu ngi ci CNG ñoom ñooy indi arbitre indi médecin indi lii xëy na ñu ñooy indi sécurité publique beeg yooyu
mbër yi aussi foog ñu yedd leen surtout mbër yi parce que am na lu bëri xam ne su tardé rek aussi ci ay cumukaay ak ci ay yenn détails yi la wala accompagnant wala sama diw day dugg wala su duggul du ma dugg ak ay genre wax yu sew yu xamante ni moom mën naa ñàkk ci làmb ndax làmb nag dafa toll foo xamante ni dañ ko war a professionnaliser waaw wax nañ aussi ci wax yi billetterie nga xam ni que waruñu dépasser les 22 000 places yi am ci arène nationale loolu waxtaanee nañ ko. ñu ne 21 000 ngeen di jaay wala 20 000. waaw voilà 21 000 20 000 mais daal waruñu yegg foofu donc sànq rek commandé naa samay quantité donc lu ñu wax foofu loolu laa commandé pour ñu mën a respecter au moins lu ñu fa jëlee sinon aussi commencé 16h grand combat ñu siffle que 16h30 balaa 19h ñu jeex point yooyu mooy premier combat 16h. voilà donc su ñu defee loolu ci timing bi CNG di joxe normalement 18h30 war nañu mën a siffler kii lépp daal am na ñu naan mënul nekk ak mën a nekk yooyu yëpp du wax am na loo xamante ni lu ñu mën a wax daal mooy lu ñu décider ay autorités ñoo ko décider nañ leen ci fekk si rek ñu jéem a fexe ba mu mën a nekk ndax lu mënul nekk moom amul xanaa loolu moom ay nit lañ yàlla jox nañu ay moyens ak xam-xam yoo xamante ni war nañ mën a gérer loolu comme niñ ko bëggee voilà. ok mais nañ la ñuy def ba convaincre CNG lay doon promoteurs yi lay doon presse bi lay doon bay convaincre mbër yi ñuy teel a ñëw stade parce que du làmb yëpp mooy rendez-vous am na ci combat yu ndaw yoo xamante bi nii comme làmb 500 000 1 million ñooñu aussi tamit grand combat 18h30. day mel ni premier combat nan la ñuy mën a def ba convaincre gars yëpp ñuy teel a ñëw stade parce que loolu bu arrangé Makan am na ñu mu am na promoteur yu ndaw yu mu arrangé wul. waaw non je pense que communication bi jàll goo xamante ni le fait que déjà ñu toog tuuti làmb amul ñu naan lu tax làmb amul ñu wax leen lii moo tax làmb amul suñu demee ba neneen lii moo taxoon làmb amul amateurs yi ak supporters yi léegi dinañ xam ban heure la ñuy jóg pour dem stade dépendre na aussi ci mbër yi mbër yi suñu leen convoqué telle heure su ma sañoon mbër yi suñu leen ne yow 16h war na la fi fekk 14h war na la fekk biir arène nationale ndax su dee mbër boo xamante ne la dafa bëri cumukaay dafa war a sangu lu yàgg na ko fa midi fekk mu commencé ay càngatam kon na leen fa midi fekk lu ñu comme am ne ba su leen fa midi balaa 17h dinañ pare sangu donc yooyu yëpp sax en plus dafay baax ci ñoom parce que day éviter ñu leen di dagg ñuy laal seen xaalis wala yooyu donc loolu tam da ciy baax vraiment aussi accompagnant yi ñoo xamante ni daal supporteru mbër yi lañ nañu jiitu mbër bi stade ñu teel a ñëw jarul ñuy accompagner mbër bi parce que yooyu tamit day am ay yenn incident yu ciy am donc loolu tam sax waxtaanee nañ ko ci incident yu ci bëri ñii di accompagner mbër yi te ñii di accompagner mbër yi ñu ci bëri suñu ñëwee ba stade ba duñ dugg donc loolu sécurité publique bi am na ay matukaay yu mu ci nar a jël donc kuñ ci jàpp nag xam moo tooñ boppam supporters yi jiitu li jëleen mbër bi dina leen fekk si ci biir stade wala ilaa même mbër bi su leen fa jiitoo sax yéen ngeen ñëw nànk ci seen yoonu bopp ngeen ñëw pour plus de sécurité. ok le 4 avril wàccaay bi foo si toll. waaw ñun moom vraiment pare nañ su ma nee pare nañ mooy lu ñu waroon def yëpp def nañ ko xëy na communication bi am na benn moment amoon na frein bi moo doon lan mooy lu ñu téye woon làmb ji mais teewul woon ñi ngi ko doon waxtaanee ci yenn plateau yi donc làmb ji moom soo waxee ñiy bëre rek jar na ba pare te xam naa ne suñ jógee ci koor gi nit ñi dinañ namm làmb que dinañ yàkkamti seetaan si incha allah ñuy xaar ñëpp ca bés ba yenn folklore yu bëri xëy na dinañ ko wàññi pour timing bi aussi waaw lu bëri dinañ ko wàññi pour timing bi pour li nga xam ne que daal lu ñu mën a def daal dana xaj ci temps boobu nga xam ne moom lañ ñuy jox ñi war nañ fa mën a tëgg ci biir arène nationale. signature après Korité wala ci biir koor gi xaj na fi wala looy xalaat. non xam nga signature en général waroo ko def ci semaine làmb ji. te làmb ji soo bëggee dégg vendredi la donc gars yi suñu julee juuma rek incha allah mën nañ dem stade. de ce fait semaine boobu noonu ñi ngi wari su dul le 31 doon le 30 donc dañuy nekk ci biir semaine bi donc doo fa mën a def jàkkaarloo boo xamante ni texte yi daf koy tere à moins que dérogation am mais jaru ko sax ñun am nañ beneen système boo xamante ni moom lañ bëgg def mooy triplex
incha allah dinañ def ñaari triplex yoo xamante ni benn bi Thiès la benn bi Pikine benn bi ci plateau le rendez-vous bu Lutte TV lañ koy defee le lendemain ñu def boo xamante ni Guédiawaye la ak Lac de Guiers Fass ak Ada Fass le plateau kii le rendez-vous ak Lutte TV fa nga xam ne foofu dinañ fa mën a liggéey lu ñu mën a liggéey. ok bala ñoo ñëw ci billet yooyu aussi tamit presse bi tamit ñi ngi wax sa mbër yi dañoo naqaree jël koo ci woo danaa lay wool makan ak tàggul mën na leen makan teewul kenn nga teel a wax ak ñoom sa mbër yi pour presse bi mën leen a jël tamit parce que ci liggéey bi lañ bokk. waaw moo tax xam nga ci liggéey bi lañ bokk mbër yi moom vraiment am na c'est que am na fu muy toll foo xam ne mën nañ ko layoo promoteurs yi su demee ba jege pour nga jege leen ñoom dootuñu am confiance des fois dañ leen di comprendre moo tax ñuy organiser ay point de presse wala ay open presse nga xam ne lépp luñ ci bëgg di leen ko mën a am bés boobu noonu donc am na ñoo xamante ni dañuy xaritoog mbëri mën nañ leen ko may ak affaire yooyu wala ñu ne la maa ngi ci àll wala maa ngi nii yooyu yëpp c'est pour nëbbatu la wala affaire yooyu parce que làmb ñi moom suy gën di jege mbër bi di gën di moytu donc loolu léeg-léeg mën nañ leen ko koy nongul mais aussi dañu nekk sous contrat dañu war a jaay combat bi nañu ouvert un peu à la presse nga xam ne que dinañ mën a jaay combat yi pas n'importe quelle presse aussi parce que du presse yëpp la ñu mën a jël li fi nekk ci site yëpp su doon dañu nar a dem jëli mbëri loolu day metti donc xëy na moo tax ñu naan leen woo leen makan ba pare loolu ci la am na presse yoo xamante ni xëy na su amee doole ba nga xam ne que arrangement am na ci makan arrangement am na ci mbër bi bëgg na lu ko jaay promoteur bi tam bëgg na lu jaay combat am loolu du ko bañ mais su dee ay presse da nga bëgg jël presque 100 sites mu bëgg dem ci mbër bi su boobaa mbër bi su ñëwee ca mbër bi dootul am kàttanu bëre ndax lan mi ngay wax bay bëgg a dee. ok am na solo prix billet yi aussi tamit fan la toll njëg gi fan la toll. 5000 supporters amateur 10 000 donc annexe loge 25000 loge 50000 ci combat bu toll noonu je pense que kii na léegi pay-per-view bi fii ci Sénégal 6000 francs la à l'étranger 14,99 €. Donc noonu lañ koy doxalee ñu nar ci ànd ak suñu partenaires yi ku ci mel ni 1xBet nga xam ne mooy sponsor leader ànd ceeg Sénico nga xam ne day ñëw dikk ak. pay-per-view Sénégal bii pas da nga koy def pay-per-view. waaw bii pas pay-per-view la parce que li ñuy perte ci xaalis ci làmb ji ak suspension yi dafa bëri lu ñu dàq làmb ji liñ ci investiroon voilà pay-per-view rek li ñu mën a def pour au moins ñu mën a récupérer li ñu ci jot a perte à travers kii te làmb moom bon xam nga rek dafa xaw a metti nag. dafa metti lool làmb bu toll nii nga jël ko maye ko day xaw a jafe te billetterie bi kase remboursé wala mbëri donc nit ñi nañuy comprendre que ci sens boobu rek ñu xam ne que dañ ko def juste pour bégal leen mais juste aussi pour bañ a gaañ promoteur bi nga xam ne que dana mën a liggéey lu mu bëgg liggéey. sa sponsor yi aussi tamit fu ñu toll. waaw moom laa doon jéem a lim nii mooy 1xBet nga xam ni que mooy sama sponsor leader Sénico nga xam ni day ñëw ak Kadi huile Kadi meew Alib ak pâte Amira bi chocolat Delia vraiment dibiterie Uba restaurant Le Calom La Lonase mi ngi ci biir aussi donc di ci wax Marema Shop aussi mi ngi ci biir vraiment Sapronet moom sama frère la moom borom baax la ñu koy nuyu au passage mi ngi fii ci ginnaaw rek daanaka sama dëkkandoo la teg ci voilà mi ngi noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit. ok mais nag man bëgg naa andi sponsor de. yow kay yaa ngi indi sponsor. xëy na damaa gisul xaalis bi waaye yaa ngi indi sponsor. non man instant man Zador laa bëgg andi Zador. waaw non ñooñu ñoom ñooy bañ ñooñu Zador samay frère lañ. Zador kay duñ bañ yow bëggal ma andi rek. aco boog indil boog. na bañ a nekk concurrence sponsor yi rek. loolu daal mooy jafe-jafe mais ñoom ay frère lañ. te amuñu benn problème donc xam nga di nuyu Masata bu baax a baax. waaw tey rek ñi ngi déggante ndeysaan mu nekk grand frère boo xamante ni macha allah jàmm rek la bëgg te jàmm ko tax a jóg donc lu mu def la dernière fois ñëpp gis nañ ko ñëpp teg nañ ci seen bët ñu koy rafetlu ñu ñëpp donc ñuy éviter tout le temps rek di wax encore une fois yàlla nañu yàlla musal ci seytaane et puis comme nuñ koy waxee rek ñun ñëpp ay mbokk lañ ay frère lañ Père Gaston moo ñu boole jul ñu ñëpp mën naa wax aussi Baye Ale boo ñu boole jur ñu ñun ñëpp donc la famille benn la et puis ñuy rafetlu vraiment encore une fois
Aziz Baye ak Masata la dernière fois ndeysaan ñu toog waxtaan fekk fa maire bi aussi xam nga ñu woo Laxaat en direct moom tamit buur géwal ma nga fa woon mais ñi ci bëri ñi ngi bëggoon loolu ñu ci bëri ñu ngi ci doon dox ñooñ ñëpp ñu ci doon dox nag ñu ngi leen ciy remercier ñu ngi leen di ñaanal jàmm et puis yàlla na jàmm yàgg. mais des na beneen sponsor ETDR double. ETDR ñoom tam samay frère lañ ñoom nañ ñëw su leen neexee. xam nga frère yomb na mais man damaa bëgg ñu ñëw. indi rek yow comme yow yaay léegi yow yaay mandataire bi yow indi rek loo indi rek ñu jox la sa pourcentage. am na solo ba tey dañuy taxaw ci combat bi lan ngay xaar ci Ada Fass lan ngay xaar ci Lac de Guiers lan ngay xaar ci Prince ak Modou Anta Gueye lan ngay xaar ci 4 mbër yooyu. ñoom ñëpp lu may xaar ci ñoom mooy mobilisation. nañu ñëw nañu feesal arène nationale nañu ñëw ci fair play surtout fair play et que le meilleur gagne. voilà loolu daal la ñuy xaar ci ñoom ñu ñëw ñu neexal bés bi ku ñëw bàq bu neex liñ lay tere nga bañ ko def ne ñu teel a ñëw stade ñu wax ak seen supporters yi teel a ñëw stade surtout yéen sax nga xam ne que yéen a yor micro yi di reporter de leen di inciter supporters yi ñoom tamit ñu teel a ñëw stade parce que léegi les donnes ont changé dootul toog ba 16h wala toog ba 17h soog a ñëw stade su boobaa soo ñëwee di nga manqué lu bëri. donc comme dañuy teel a commencé suñu jullee tisbaar ku ci nekk mën ngaa départ commencé dem stade nga xam ne di nga ñëw ci jàmm toog ci jàmm ñun ñu commencé dérouler ñu ñuy organiser ba 19h nga xam ne dinañ fekk lépp jeex ku nekk ñibbi ci jàmm waaw. ok fi may jeexale kalaaf bi parce que bii combat rattrapé moo ci am muy Eumeu Junior ak Boy Waranka léegi beneen poule bi kañ lañ jëm. Junior gaaro léegi bon comme amuñu date. voilà donc léegi dañuy xool ak CNG ban date la ñuy jox pour ñu mën fa dugal def rattrapage bi. wa ilaa ñu xool rek ci région yi ñu yóbbu ko ñu ngi xool parce que tamit CLAF xam nga rek su manqué benn tournoi rek. su boobaa benn journée rek day am lu muy yàq. donc bëgguñu dara yàqu su boobaa dinañ ut fu ko def comme ça ñu mën a jàll ci leneen. ok boo jógee ci loolu loo jëm. dem ci le 29 juin Reug ak Boy Niang le 29 juin incha allah ñu dugalaale ci bu soobee yàlla ama neex ak Niang bu ndaw ak 3e journée CLAF bi jour boobu lay doon bu soobee yàlla après suñu fa jógee tamit dem le 27 juillet nga xam ni mooy Bombardier ak Jackson dineen am lañ fa defaat pour mën a gën a étoffer bés bi gën ko neexal nga xam ni ak finalu CLAF bi nga xam ni dinañ mën a tëj en beauté. ok kon Niang bu ndaw ama neex le 29 juin la. ci laa ko bëgg def incha allah te ci lay doon bu soobee yàlla. macha allah dernier kàddu gi lan lay doon. waaw di nuyu ñëpp rek di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp et puis voilà di woo ñëpp rek ci fair play encore une fois xam nga ñu xam ne que làmb. non duñ ñu delloo daal làmb c'est que non c'est que nag làmb dafa am njëriñ ci réew mi te. dafa am ñoom sax xam nañ ne que làmb dafa am njëriñ ci réew mi ndax biñ leen ibilee keroog ci réunion bi gis ngeen ni ngeen tolloon ci presse su doon football la wala leneen la di nga fa gis 10 presse waaye démb presque 100 personnes ngeen woon fees dell ngeen war a xam ne que làmb moom la sénégalais yi bëgg te fu làmb am coow su amoon nii ci réew mi nga tëggalee làmb bu neex coow bi danañ fa ca fay donc nit ñi ñu ngi nii sonn xam nga donc mais làmb su amee teewul lu ñu sonn dinañ dem ci làmb ji donc dañ koy sant yàlla xam ne que ñun làmb lañu am donc nañ ko fonk muy lutteur muy promoteur muy supporter nañu jël làmb rafetal lépp ñu bañ ci raxal dara ñu naan ay làmb agression non du làmb agression gaa yee rax ñun mën nañoo dem stade ñëwaat dara du xew waaye gaa yi yooyu di rax nag sécurité publique police bii ma gis ak gendarmerie bii ma gis jël décidé nañ ku ci dof lu ba ñu jël la say waajur say parents ak say waa kër kase nga ciy lor voilà donc ñuy ñaanal aussi suñu mbër yi nga xam ni am nañ tolof ñu leen di woo à la raison aussi yuñ doon def nañ ko bàyyi te nekk ci li ñu ñu xam ni que nag ay wéeruwaay lañ dafa am ñu am yaakaar ci ñoom donc nañu nekk nit nga xam ni que voilà yàlla jàppale lañ ci seen liggéey ay mbër yoo xamante ne dañuy mobiliser mën nañoo bañ a ñàkk dara nga xam ni que suñ dellusee incha allah ci làmb ji ñu régler ñu xam na làmb njëriñam moo gën ñuy jël làmb di ko teg foo xamante ni nekku fa voilà. kon kontaan naa ci yow. jërëjëf Modou.
jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Alaaji Makan Mbengue lan dalaloon mbégte ak cant ñeel na leen comme niñ ko waxee rek triplex incha allah ñu waaj ko fële ci Thiès ak Pikine muy diggante Modou Anta Gueye ak Prince waaye aussi tamit la lendemain ba ñu xaar ko diggante Guédiawaye ak Fass muy diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy Ada Fass mu nekk combat yoo xamante bi le 4 avril lay am incha allahu rabbi billet yi 5000 la 10 000 francs 25 000 50 000 pay-per-view bi Sénégal fii 6 000 francs la diaspora 14,99 yaakaar naa ne noonu la programme bi de déroulé mbokk yi ñuy am mbégte di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production Sam jërëjëf